Não vale nada. Ah, mais commentaire, comment le commentaire? Oui, yo, yo, très. Alors, mi mama est d'accord avec elle. Mais d'accord, je vois, moi, je vois, je vois, je vois. Ah, il y a le power. Oh, on va. Donc, galé. Je vais te dire. Galé, ma. On va. On termine un jour à mon jetamo. Ah, il va vite, il va vite, il va vite. Oh, on va vite. Il va mourir. Ni salmina on jura ma ma yatamo na la problema sura dora dure muuri on joron jafo mine salme banda be gelo fof assalamu alaykum minen fo commune gorto gile o wan bay jippe ma ha mustafa bay minen fof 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 ce tasque ari minen fof min garan galle mi wada dum vraiment ah minen jatta allah minen yetto aussi galle mama family yo allah baydi jam fof fof voilà amen ala wa def ci ni ni digere da ngay di waxe da ñoo wax deggu ko la amé jaw atra buñu ma duggal ñu yeen fa ngeen ñu yobbu yeen galle mama wala ci me galle mama bu ndaw bi galle mama Family man la xadi mbay dom ka waxam dom abi jaw mbay papa modi mbay papa modi mbay mer jaw wa mer jaw do wax papa modi mbay sa serif dig ma li ma wax ah jaw sa baw wala serif mbay ah ikala Papa, cura, cura. Salam alaikum, galle mama, man la Fatima, gine ma dama yo. Cura, ya el. Okay, bok ma si. Ah, bay men taw. Alam. Mo ci jaw. Wa. Taw. Dara. Salam alaikum, galle mama, man la Fatima. Mustafa. Mustafa.